yawmal qiyaam ba ñu jëm. sang bi ne yawmal qiyaam ba ñu jëm. te borom xaqiiqa yi. te borom xaqiiqa yi. xam la fa nekk. xam la fa nekk. soo waxtaanee ak mbokk yi. soo waxtaanee ak mbokk yi. da ngay dégg ñu ni. yawma laa tamliku. yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma izin lillah. moo tax tey leen. ndax foofu moom. nee ñi waaraate lay toppandoo ni de. bakkan mënulul borom bakkanam dara. yàlla moo yor commandement. kon na ngeen teey. nee na mu ne moom. teeyul. sang bi ne ñoom nee nañu teey waaye moom Imam Mahdi ne teeyul. nee na teeyul la wax. nee na Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani dafa dul jéem a teey ci moom. nee na xam nga li passé débat bi mooy yow fi mu nekk ba léegi affaire bakkan nga ñuy wax. nee na ñun wàllu bakkan ba ñu juddoo la ñu réglé problème bu yàgg ñu ngi ci wàllu ruux ñun. nee na ba ñu juddoo rek sala suñu tarbiyatu nafsu mat ñu ngi ci tarbiyatu ruux man. nee na fu mu toll nii ñun problème mu ruux la ñuy réglé mais dootul problème mu bakkan. comme nag yow waxi bakkan ngay wax ba tax nga ne tey leen man Seydi Mouhamed El Cheikh teeyuma. mooy Siddiqul Akbar. nee na mooy Siddiqul Akbar. minbaru leeram ma ngi koy xaar. te bu toogee ca minbaru leer ba bépp waliyu bépp nit bépp jinne bépp xeet bu taxaw da nga gis ni leeru Cheikh Tidiane moo doon ball di la tëbb di la defar di la jaarale ci siraatal mustaqim ba nga nekk la nga nekk. ñëpp danañ ko seede. sang bi ne xam nga lu tax ñu koy seede. bisu dëgg la. yawma yaqumu ruuxu wal malaa'ikatu saffan laa yatakallamuun illaa man azina lahu rahmaan wa qaala sawaaba zaalika yawmul haqq. nee na looloo tax comme bisu dëgg la du ñëppay jël parole. ñii jël parole mooy ña nga xam ni seen dund ñoom jaayoon nañ ko yàlla nangul leen ko ñuy jëf la mu santaane di dund ci xaqiqa. te ñu jiite ñooñu mooy imaamul awliyaa mooy Mawlaaya Cheikh Ahmad Tijani. nee na maamam dafay taxaw ne ko maay imaamul anbiya yaay imaamul awliyaa. nee na mooy imaam yi taxaw. nee na imaam la wax. waxul ñu foogee imaam de. nee na ñetti imaam. soo leen gisee yawmal qiyaam daa xam ne imaam lañ. soo leen gisul daa jéem a wëri imaam. imaamul anbiya imaamul awliya imaamal mahdi. nee na imaamal mahdi. imaam mi ngi ci biir imaamu Cheikh Tidiane. imaamu Cheikh Tidiane imaam maam ma nga ca biir imaamul anbiya. bu yonent bi taxawee représenté na leen. bu Cheikh Tidiane yi taxawee di xalifaam bu Mahdi taxawee di xalifa Cheikh Tidiane te kenn du ko dindi.